képp koo bëgg nga bëgg mu bëgg la lool ba doo am si yow sago nga bëgg itam ki nga xam ne moom ngay sëyal moo xam kooku sa jëkkër la wala sa jabar wala ki nga xam ne da ngay bëggante ak moom ndax jafe-jafe yi nekk si wàllu diggante yi moo xam sëy la wala moo xam ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy bëgg am yéene si seen diggante ñaareel problème yi da si faral di bëri ñu siy jot nag ay message yu bari ndax soo gisee mu jafe nag si jamono juñ toll nii mooy lii nii bu fekkoon dafa yomb rek ku jug def ko mu jàpp kon boobaa àddina bi dana xaw a doy waar tuuti moo tax na mu xaw a jafe xam-xam yi jafe la nga xam ne kilifa yi la koy jàngal sax bu ñu la koy jàngal dañ lay saytu dégg nga xool kaw ak suuf ak yépp xam ne yow mi kat lii yeyoon na ñu jox la ko te itam boo koy liggéey da nga koy liggéeyal ñi nga xam ne jar nañ ko doo ko def si wàllu caaxaan doo topp dërëm ba tax nga di def yenn yi ndaxte ki nga koy liggéeyal dafa am ay jafe-jafe waaye war nga xam ba xam est-ce que ku nga koy def jubluwaay bi lu baax la bu fekkee ne lu baax la ñu dimbale la si ndax tuyaaba lañ ci am ndax sa jëkkër wan la ginnaaw wala sa jabar wan la ginnaaw ngeen nekk si sëy bi naqadi toujours ay xuloo toujours ay jàppante toujours ay tas dem ak ñëw wala nga bëgg a sëy ak nit dégg nga si farata nga gis ne sëy bi day xaw a yéex wala ngeen gis ne dëddale day am seen diggante yooyu ay farata la loolu boo ko defee yaakaar naa ne mu nga si am tawféex ndax yi ngeen gis ni ñu koy liggéey nii yëpp du ay yëfu caaxaan wax dëgg yàlla ay xam-xam la yoo xam ne dañ koy jëlee si bërëb bi fasantikoo xam-xam yi sori nga xam ne ñu koy jàngal si sàtt yi ñu koy teg mooy képp koo xam ne dañ koy defar rek si kàttanu yàlla ndax da ngeen jékki-jékki gis ñu liggéeyal leen kànnaar bi dafa am si ay yoon yu ñu koy jaar kànnaar bi ñuy liggéey dafa am si ay yoon yu ñu koy jaar yi ngeen gis ni yëpp nga xam ne doomi aadama yi ñu koy liggéeyal góor kooku jigéen kooku noonu si kàttanu yàlla li nga bëgg day am incha allah ndax ñun nag yàlla lañ gëm duñ nag nekk fii di wax naan li ñuy def par force dafay jàpp même buñ xamee ne sax ne par force day jàpp duñ ko wax waaye nag buñ la ko defalee moom mun laa waatal ne si diir bu gàtt yow yaa gisa sa bopp ndax dafa nekk xam-xam yoo xam ne si nii bokkut ak yenn xam-xam yi moo tax mun ngaa wut xam-xam ay at yu bëri mais lii pour nga mën koo xam dëgg day faral di jafe ndax fa muy nekk day sori te ki la koy jàngal itam pour mu jàngal la ko sax pour nga mokkal ko day xaw a jafe moo waral nag ñi nga xam ne ñu ngi si jafe-jafe yooyu noonu ak ku mënti doon buñ la ko liggéeyalee moo xam tubaab la moo xam nit ku weex la moo xam nit ku ñuul la ku mënti doon buñ la ko liggéeyalee si kàttanu yàlla kooku noonu loo bëgg si moom da nga koy am loo bëgg si moom da nga koy am bu la waneen ginnaaw dana dellu si bu la bëggatoon dana la bëgg bu fekkee dafa am loo soxla si moom si farata laa wax nag amoo ko si moom incha allah rabbi buñ la ko defalee da nga koy am si moom ndax dañ koy liggéey si kànnaar boo xam ne wëñ bu weex wëñ bu ñuul ak wëñ bu xonq wëñ bu weex wëñ bu ñuul ak wëñ bu xonq ak pettaaw ak tam li muy àndal ndaxte war naa leen ay image ngeen gis ko loolu bu ñu la ko liggéey la nag jeex na xaw ma kan waaye doomu aadama boobu noonu dana la bëgg dana la jox bopp dana la jox cër te itam ngir yàlla képp koo xam ne soxla na ko ba di ñu woo pour ñu liggéeyal ko na nekk farata bu ñu la ko liggéeylee sa xol dana si sedd te ñun tam ñu am si tuyaaba ndax bëgguñoo def loo xam ne dafay naqadi yàlla dañoo bëgg toujours di dimbalante ak jaam yi si seen ay soxla ñun nag ay jaam xeebu leen rek waaye xam-xam bi ñu yàlla jox na danañ ñëw fas yéene ko séddoo ak yéen si farata kon képp koo xam ne itoo na ko rek bu ñu yónnee message si numéro boobu am na whatsapp 76 605 63 19 den si mën a dimbalante jën kon yal na yàlla dafa ñu jàmm tawféex yàlla neexal diggante yi taxal diggante yi neexal sëy yi barkeel sëy yi dafa ñu jàmm tawféex bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi yem fi bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu